Digante Karim Wade ak Taskatu Xibar bi di Cheikh Diallo mu ngi door sa campagne présidentielle du 2002 lata Abdoulaye Wade di Fallou mu dono ndaw di Taskatu Xibar sekon lu bari ak Abdoulaye Wade wayit domam di Karim Wade atum 2002 Taskatu Xibar bi dadi am ap bourse bu ko nguru Sénégal jaglel ngir mu sakku ji xam xam sa rewum France mom Cheikh Diallo di sédéné Karim Wade moko sax fayal billet d'avion ba mu démé jamono joju domu Abdoulaye Wade bi donon banquier sa Londres atum 2004 Karim Wade wol ko ngir ñu and ñibis yi liggéey ci walu annonce yi mi ko bayam denkon muy kurel bi ëmb rew juliti ci adina bi waron amalit ab ndaje bu reey reey fi ci Dakarou Cheikh Diallo dari ci gungé Karim Wade ba atum 2009 génération du concret donon ap mouvement bu don dolel Karim Wade ñu taxawalon ko ñu bari gungé won ko ci juddu ci ay lafu annonce yi mom Cheikh Diallo bokon sax ñu don gëna dundal mouvement politique bobé am ñu japponé dañu bëggon gungé Karim Wade sa palais ba mu donon njitum rew wa mu bari won ñu bokk lol ci génération du concret bobé ci ab slogan sax bu Cheikh Diallo fent ci jamono jojé dal dikoy tuddé en route vers le sommet ci bir annonce bi atum 2006 xaritu Karim Wade bi dadi reud ben téré bu mu dupé si près si loin avec Wade Moussé Addou terelinu parti démocratique sénégalais ak njambarté way taxwayuit Abdoulaye Wade élection présidentielle 2007 djupsi Cheikh Diallo yor walu taskatu xibaar yi don gungé Abdoulaye Wade ci campagne ba ñu fall Karim Wade ci gannaaw gam ministre mom Cheikh Diallo donon conseil en communication domi Abdoulaye Wade bi fukki fan ak ben ci wéru mai atum 2011 ñu taxawal CD Media di ab keur taskayu xibaar ci téwayu maître Patricia Lacke Diop ci kaddu Cheikh Diallo wéru avril atum 2013 ñu daldi tek loxo ki di Cheikh Diallo ci njott ne dafa tak ci loubal alalu nguur gi and ci ak ki di Karim Wade ñu tek ci ay wèr Cheikh Diallo daldi genn kasso bañ ko wowe ci até Karim Wade bi mu biral ay tuma tek ko ci ndoddu ki fi neewon xaritam Cheikh Diallo xamle ne mom Karim momum groupe de presse bi di CD Media daldi koy may 30% ya joxit 70% ya ki di Patrick William CD Media nak moy Cheikh Diallo media nam sax waye Karim Wade mo daldi fent tour ci kaddu Cheikh Diallo ba muy janok até kat bi bañ ko lajé lutax waxuton li yépp sa ndjal ben ba xaritu Karim Wade bi aduné bës bi ko koké yoniwé ab keuyit ngir mu biral né mom bi le société ci le yékni Karim Wade dako wor waye mom Cheikh Diallo nangu ci kanamu até kat bi né mom ab prétno dong la dafa ablé touram ki di Karim Wade rek ngir ñu tijé ko ab société bobé waye du ci dara ci kanamu até kat bi mu daldi duggal ki fi néwon xaritam di Karim Wade.